asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk Sénégal donc di ñëw rek bëgg a def vidéo bu gàtt rek waxtaan ak sénégalais yi ci mbir moo xam ne mbir mu yitteel sénégalais yi muy mbiru li nga xam ne moom mooy Sen TV bi nga xam ne nit ñi dañoo jóg vraiment pour tëj ko maanaam indi benn acharnement bu rëy ci nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany bi nga xam ne moom Sen TV ak yeneen entreprise yoo xam ne ñu ngi fii ci Sénégal mu installé ko fi gannaaw bi mu liggéeyee ba xam ne fi mu nekk nii lan mooy dëggal liggéey mooy mu créer leneen loo xam ne doomu sénégalais yi dinañ ci nekk di liggéey maanaam muy créer ay emploi te ku nekk xam na ne jamono ji Sénégal problème bi ñu am yëpp xiif beeg ndóol bi ci ëpp li ko waral mooy nit ñi liggéeyu da ngay ñëw ci kër benn nit wala ñaari nit ñoo fay liggéey te ñoom seen bopp salaire boobu ñuy am rek doyu leen ñu bëgg ci jàppale seen yaay bëgg ci jàppale seen baay ak seeni rakk donc moo tax bu ñu gisee ku mel ni Bougane Gueye Dany ak ni mu sollee ci réew mi ci wàllu liggéey ak di créer ay emploi doomu sénégalais yi di ci liggéey suñu gisee tey ñi acharné wu ci moom bay dem bay yàq li nga xam ne moom mooy bu ëttu liggéey kaayam te du tey nag du tey rek xëy na kañ dafa am courage ak bëgg Sénégal ak am jom moo tax muy continuer mais bu fekkoon keneen la foog naa arrêté na bu yàgg kon tey bu fekkee ne biñ fi laalee Auchan yi sénégalais yi yëpp a wax rawatina li nga xam ne doomu Sénégal ñoo ko moom sénégalais yi di fa liggéey di fa gis seen bopp maa ngi nuyu ñëpp.